asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziar di leen nuyu ñu ngi dellusiwaat ak yéen comme ni ñu ko digge woon waxoon naa leen ni danañu jël ay matuwaay danañu xeex danañu fexe ba feebaru cancer dellu ginnaaw si kàttanu yàlla doon si sàkku seen ñaan keroog mais tey li tax ma def vidéo bi parce que coow li dafa bari si cancer temps yi yoon la nag ñu dalal xelu nit ñi ndax tawat boo xamante ne dañu stress daf koy yokk suñ la yokkee sa stress mën na leen di jafe-jafe moom amoo ko woon cancer li muy garaaw feebar lu comme feebar yëpp fi ñuy incité tey nag mooy la prévention fego bi ñu def ba mucc si ndax tawat du tëb rek taxaw dafa am ay jaar-jaar cancer dafa bari ay xeetu cancer dina am yu ñu leen di junjal tey fi ñuy njëkkee nag mooy canceru ween bi nga xam ni xëy na moo lëmbi jamono ji mais cancer ween dafay commencer ak nodule mais nodule bi buy tàmbali jafewul éliminer mais dafa yoon yoo war a jaar ñu bëri ñi muy indil problème dañ koy yeex xam yeex jël seen matuwaay loolu jar na bàyyi xel bu yàggul am na koo xamante ni bi muy ñëw juróom benn donj muy nodule moo nekkoon si weenam si diiru 3 weer lañ ko jox garab mu dañ dinaa leen defal publication sax xëy na fii ak suba résultat bi mu indi woon bi muy commencé traitement bi ak bi mu jeexalee traitement bi dañ ko publier pour woon leen rek teel a jug daf si am solo su dee cancer boobu ba léegi dafa am màndarga yoo xamante ni daf ko war di bàyyi xel mooy dafa am doon yoo xam ne toujours bu sa règle jeexee day apparaître day si bàyyi xel les nodules foofu lay ëpp lu muy apparaître de temps en temps bu sa règle jeexee del def palpation ween yi pour xool ndax am na donc del observer sa ween aussi xool ndax cus bi dafay mel luy dugg si biir léeg-léeg mu mel ni dafa génne meew bokk na symptômes yoo boo ko gisee war nga teel yu sa matuwaay wala mu commencé am du métti wala doon yoo xam dafay augmenter de jour en jour di yokk dayoo yooyu ay màndarga yoo bàyyi xel cancer biñ si teg mooy bu utérus wala bu ovaire bu dee ovaire bi souvent li ñuy soupçonné mooy les kystes de l'ovaire bariwul nag lu kyste di indi cancer am na ay cas exceptionnel nag mais liñ leen mën a xamal si kyste wala les ovaires polykystiques nga xam ne ay kystes yu bari ñooy wër ovaire bi yokk volume ovaire ñuy wax une dystrophie ovarienne néew na lu ñu ci jox garab nit te dañul kon le fait que nga éliminer kystes yooyu rek déjà c'est un pas vers la prévention du cancer pour fegu cancer boobu bu dee cancer utérus ñu ngi soupçonné les virus HPV le papillomavirus humain te man néew na lu nit indi papilloma boobu faj ko fii te dañul man am na ñoo xam ne sax bi ñuy ñëw bu yàgg ki mu si mujj a faj col bi demoon na ba am tuuti lésion gaañu mais si kàttanu yàlla garab yi ñu ko jox moo ko nit te soccet yooyu moom la maa ngi ñuy wax soccet mooy crête de coq lu yomba faj la si garab olof kon boo ko fajee mu dañ prévention vers le cancer du col ou bien cancer de l'utérus surtout col de l'utérus bu dee prostate la cancer prostate mooy bi ma gën a ñeme si cancer yi puisque cancer prostate évolution bi dafay yeex tey boo amoon waajur bu ko am kenn ñaanu ko yàlla nekk 70 ans jàppal ni cancer boobu mën na nekk ak moom 10 ans encore te du ko sonal kon jarul teel a tiit wala yu mel noonu ndax soo teel a jël say matuwaay mën nga ko combattre te du ak yow fenn fi li ñuy leeral nag mooy nit ñi dañuy jaawale cancer prostate adénome de la prostate adénome de la prostate c'est une hypertrophie de la prostate bi mooy rëy mais loolu jafewul faj
li jafe xëy na mooy cancer kon bu nit ki am problème prostate nga ne cancer ñëw na non fa cancer bi sosoo sax si wàllu prostate bokkul ak fii addunam bi fasoo bokkuñu fi sosoo te addunam jafewul faj parce que xam nga li tax prostate di yokku dafa am benn réaction buy am mooy testostérone bi mooy transformé dem nekk dihydrotestostérone soo fexee ba bloqué réaction boobu la prostate dootu évoluer man am na koo xam ne bi muy ñëw si man prostate am demoon na ba 99 cc bi ma koy bàyyi il était à 33 cc nga xool ne xam ni prostate wàññi na boo doon juróom-ñeent la maanaam juróom-benn wàññeeku na les 2 tiers kon nga xam ni ay solution am na si garab yi nit ñi nag dañoo xawoon na sàggane garab yi bu njëkk mais ñu ngi si commencé yeewu te le meilleur moyen wax naa ko ba tàyyi pour prévenir le cancer mooy xool sa dundin xool sa lekk wàññi lu niin yi surtout la viande rouge surtout xam nga bu doon yàpp mala yi mooy nag yeeg ñoom seen dañuy dunde ñax ak ngooñ mi kese dañuy sax seen yàpp nga lekk ko prévention cancer la mais lekk artificiel yi ñuy lekk léegi mooy jafe-jafe bi mooy tax lañ doon mën a lijjantoot ñu ko mën a lijjanti loolu bana bàyyi xel lépp lu artificiel rek lu naturel da ko gën kon dee leen fexe di lekk li naturel wàññi consommation sucre raffiné bi wàññi consommation produits laitiers yi da ngay gis nit ko am cancer mënatu la lekk ñu ne leen ko jox meew xamuñu ne meew bi dafay yokk même le cancer le sel prépare le nez du cancer boo amee un cancer de l'estomac da ngay éviter consommation xorom lu bëri ça prépare le nez du cancer estomac nag muy ulcère d'estomac te bactérie bi fi dund tudd l'hélicobacter pylori faj ko si garab olof moo gën yom faj ko si benn garab man am na ñoo xam bi ñëw si man woor daaw ñu ko def mais ginnaaw yàlla ñu ngi woor léegi ndax garab estomac ñu leen di jox ulcère dafay góomu biir la ni ñuy faje góomu li ñu koy faje sidéem bi ma leen waxoon keroog rek xobu sidéem dara gënu ko si bari na ay garab kon faj ulcère boobu prévention la contre le cancer de l'estomac kon ñu bàyyi si xel xam ni cancer li koy gën a gaaw a yéegal mooy stress kon ngeen wàññi stress bi xam ni tawat la boo ko amee dund ko ak philosophie bu dee cancer foie man ñaata nit ñoo ñëw sama kër ñoo xamante ni amoon nañ commencé woon am doon ñu seen res muy nodule si kàttanu yàlla si diiru ñaari weer wala ñett lañ ko dindi dinañ ko def publication ba yàgg fii ak suba ngeen gis ko lu ñuy wax rek lu ñuy wax dañ si indi firnde man lépp lu indi si man te mënuma ko doon mënuma ko boobu ma si sentiment am nañ sax ñu ma si mere léeg-léeg mais je suis comme ça su ma amee yaakaar nag dinaa jéem mais du ma la garanti dinaa leen nag nit ki faj la mën mi yàlla mooy wéral waaye nag am nañu yaakaar rafet nañ njort nit nag da ngay yaakaar te rafet njort mooy dimbali nit mais dama bëgg bañ nit ñi jël cancer bëgg ko dund xam ni lu si nekk rek war nañ ko mën a prévenir ñu bàyyi sax bu baax a baax a baax soo bëggee prévention say lekk wàññil yooyu ma la wax muy suukar su bëri si viande rouge bi graisse gi ak yenn diw yi ngay wàññi sa lekk privilégié lekk légumes ak fruits ak les céréales entiers mboq dara gënu ko dugub suuna dara gënu ko te ñu ko lekk moom la fi maam yi bàyyi woon te moo ñuy jariñ supp légume bi may bëgg a wax képp koo xamante ni da nga ko bëgg a prévenir wala mu dal la sax te nga bëgg mu wàññi ko chou navet concombre carotte poivron rouge haricot vert petit pois laaj soble limon tomate betterave céleri cacahuète dara gën ko boo ko defee di ko def soupe à légumes di ko lekk mu bañ am xorom si kàttan yàlla daf koy ralentir te prévention daf koy fekk aussi ñu bàyyi si xam su ma nee gerte nag muy cacahuète xaw nañ ñu bàyyiloo gerte ay temps ndax naan way baaxul ak nangam or que gerte kese kemb gi day prévenir cancer dafay prévenir cancer dafa am élément yu ne si xoolitu gerte bi xoolitu gerte bi xoolit bu xonk boobu ngeen di gis
ñu leen wax ay anthocyanidine oligométrique dañuy prévenir le cancer kon lekk kemb rek day prévenir le cancer te am na ay temps ñu bëgg ñu bàyyiloo gerte ndax am ñu ci doon wax kon nit ñi dañuy réer lu bëri li tax may digle le poivron rouge dafa bari vitamine C vitamine C rek dafay lutter contre les radicaux libres c'est un antioxydant moo tax ñu leen digal ngeen di jël lu bëri ay limon orange mandarine pamplemousse dafay dimbali dafay fortifier sa organisme kon soo xamee ni ngay dundee mën ngaa dund ak cancer ak philosophie ralentir feebar bi dootul évoluer ndax soo dee jël li koy ralentir te moytu li koy yokk c'est un pas loo si dool rek nga am daal kon ñu dalal xel yi xam ni nit ñi dañ leen war di informer doon la bonne information di leen yee di dalal seen xel te bañ leen tiital kon lii lañ indi woon si wàllu cancer li wax ne nag ñu ngi si gëstu bi ñu ngi si xeex bi incha allahu rabbi am na yaakaar yàlla nañ may ndam nañ si may ndam ngeen dolli ñaan jërëjëf